waaw salaamaaleykum mbokk yi Mamadou Lamine Camara daal dinañ koy woo ngir mu wuutu Ilay Camara ci li nga xam ne mooy groupe bi Ilay Camara waxoon nañ leen ca suba daa forfait ndax blessure bu mu am fédération bi ne nañu saytul nañ ko seen bopp ci ndakaaru ba gis ne du mën a dem ca kan ba ñu communiqué ci suba waxoon nañ leen ko Mamadou Lamine Camara moo ko wuutu moom nag milieu terrain la du défenseur kon dañuy gis ne ñu doon wax ne milieu terrain bi waroon nañ ko yokku ni nii seen xel war na seen xol war na sedd bokk ndax Mamadou Lamine Camara woo nañu ko moom nag foofu ca Maroc ga ñu jëm fa la nekk waaye it dina ñëw fii nga xam ne mooy ci ndakaaru tey jii ci ngoon loolu la ñu wax xibaar bi nga xamante ni dégg nga maam xëy na fédération bi ñoom ñoo ko joxe ndax ci seen i plateforme lañ ko jàllale ne Mamadou Lamine Camara mooy wuutu Ilay Camara moo waxaale ne Mamadou Lamine Camara moomu dina teew ci ndakaaru ci ngoonu tey jile ko defee kon mu ànd ak gaynde ci wàccaay yi laataa ñu fiy jógee àndandoo wutali Maroc moom nag foofu lay footballé ci Maroc googu la RS Berkane dina am chance su participer ci CAN boo xam ne kon ñu ngi koy footballé foofu la nga xam ne fa lay nekk di Maroc moom kooku di Mamadou Lamine Camara. léegi benn défenseur dem na milieu terrain dooleeku na mel na ni défenseurs yi wàññeeku nañ de waaw amoon nañ ñetti latéral léegi ñaar la ñu dese baax na ba tey baax na waaye day ki nga xam ne moom la ñu wax Assane Diao biram leeragul xam naa bu dee forfait na moom itam ñàkk keneen beneen poste boo xëy na ba jàppoon ne mbiri poste par poste la wala boog fédération bi wala groupe bi staffu Pape Thiaw dañoo jàngat yëf yi gis ne kat comme défenseur takku nañu kat nañ ci profito yokk milieu bi bu fekkee noonu lay demee attaquant yi takku nañu te ñu bare nga koy wax waaye ñoo ñi naan takku na yëpp day koo ci laaj mooy la Ousmane Sow war nañ ko woo en tout cas mbirum Assane Diao moom xëy na li ñuy topp lay doon ndax sax mbir moomu Wii Sport di ci bëccëg la bindoon di xam le ne Assane Diao moom forfait na fédération bi ñoom waxaguñu ko xëy na ñoom dañuy xaar saytul ko bopp ndax nii di Wii Sport la ñuy wax mooy blessure bi mu am maanaam jafe-jafe musculaire la comme la dal ki nga xam ne mooy Ilay Camara rek te ñoom xeema bi nga xam ne def nañ ko sax de ay semaine la maanaam lu mu gàtt ñeenti semaine mën na ko jël ñetti jàpp ñeenti semaine yoo xam ne daf koy repos su ko defee ci lay soog a mën a wér léegi ñett ak ñeenti semaine moom ku ko bëgg def moom est-ce que jar na ngay dem kan loolu day mbir la moo xam ne ñi di Wii Sport ñoo ko wax léegi nag xaar fédération bi xëy na ñoom dinañu bëgg a defal seen bopp seen ab saytu bañ a basé wu rek ci li nga xam ne ñooñ la waa Como di wax bu ñu saytule seen bopp ba pare ñàkk dinañ ci communiquer waaye daal xel tey na moom tey na bu baax a baax ci mbirum kooku di Diao bii nga xam ne wala jort nañu moom itam amaana dina forfait loolu dinañ ko topp gars yi comme du lu officiel ñu jox leen xibaar bi rek ñe taskati xibaar yi bind nañ ko buñ ci communiquer nag mu nekk lu officiel di del ci waat mais Lamine Camara wala Mamadou Lamine Camara comme ça ngeen bañ leen jaawale moom day ñëw ngoonu tey jii bu ñu sukkandekoo ci fédération bi ko defee mu dal di mottali groupe bi dal di wutali foofu le nga xam ne mooy Maroc. am na nag yeneen xibaar yoo xam ne xëy na ajuwul ci équipe nationale bi ba tey mën nañ ci ñëw rek ndax li nga xam ne moom la ñuy tuddee FIFA the best dal dañ koy joxe tey jii li nga xam ne moo nekk meilleur joueur mondial Ousmane Dembélé la waaw xam nga FIFA moom ñooy yilif football bi ñooy saytu mbir yi maanaam kon ñi doon wax ne Ousmane Dembélé kat France Football ñoo ko jox Ballon d'Or loola mbir la moo xam ne am na ñu ko gëm am na ñu ko gëmul jàpp nañ ne sax am na ay juuj njaaj yoo ca am fi mu ne nii yaakaar naa leer na FIFA nee nañu Ousmane Dembélé at mi day li nga fi def kenn def ko fi yaa fi gën a xarañ FIFA the best moom boo ko déggee te mu jógee ci FIFA rek jàppal FIFA nee nañu Ousmane Dembélé moo nekk best FIFA player ci li nga xam ne mooy 2025 bi kon moo ngi noonu gars yi leer na waaye nag ma mel ni mbir moo xamante ni toujours dañuy faral di gis léeg-léeg wutee da ca am daanaka chaque année bu fekkee Ballon d'Or dafa am coow lu bëree bëri jox ko nit naan mérité na ko mérité wu ko kii moo ko waroon a jël kii waruñ ko koon a jox FIFA moom bu ñëwee rek li ëpp dinañ ko jox keneen koo xam ne dina wuuteeg kañ jàpp ne jox nañ ko Ballon d'Or te mérité wu ko bàyyi leen xel li ma leen wax dem leen seeti bu Lewandowski ak yeneen waaye nag bu fekkee jox nañ ko nit ñu ne diw moo jël Ballon d'Or bi ñëpp daanaka wala ñi ëpp ci nit ñi gis ne kat ay nga mérité na ko de FIFA bu ñëwee daanaka mbir ma foofu rek lay jaar te FIFA nag jàpp ne xanaa amuñu benn intérêt bokk di faral kenn di bàyyi ka ci des ndax kat ñoom ñooy yilif ñëpp voilà kon nag FIFA daal dinay dëggal li nga xam ne moo la France Football defoon jox Ousmane Dembélé Ballon d'Or FIFA ñoom itam ne nañu jox nañ ko li nga xam ne mooy the best te nga xam ne moo gën a rëy fuuf Ballon d'Or gars yi foofu na leer de waaw FIFA the best moo gën a wér moo gën a wóor léegi nag ki nga xam ne moo koy tàggat itam di Luis Enrique ne nañu ko yow yaay coach bi fi gën a xarañ kon loolu it nekk na mbir moo xam ne dafay dugg Paris rek Luis Enrique boo nekk coach bi gën a ràññeeku at mile loolu it ñii di FIFA daal dañ ko xam mu nekk li nga xam ne moom la ñuy tuddee Best Manager Award FIFA Best Award 25 Luis Shaw been absolutely dominating with PSG voilà mu ne Luis Enrique day
dëgg neexul ba neexul waaye moom moo del di dégg nga maam dominer yëf yi maanaam moo fi teg tànk nda ceeg waa Paris Saint-Germain kon loolu mbir la moo xam ne dal dinay dëggal ci ne maanaam Paris Saint-Germain at mi seen am ata meilleur joueur ñoo ko am meilleur coach it ñoo ko am ñu ne yëf yi foofu la yem ñu ne déedéet am na ci yeneen joueurs yoo xamante ne ñoom itam dal nañ leen di sargal foofu la ca Paris ba tey ndax kat FIFA génne nañu li nga xam ne mooy best 11 bi muy 11 type wala 11 bi nga xam ne moom la ñu tuddee meilleur 11 ci at mi 11 de l'année bu ñëwee ci 11 boobu ñi nga xam ne ñoo waa Paris Saint-Germain am nañ ca 5 joueurs voilà kon mu ngi nii gaay FIFA Pro best 11 mu ngi nii ki nga xam ne moom la ñuy wax Donnarumma moo nekk ca kang ya ñaari latéral yépp muy gauche ak droite ba tey Paris la ñu nekk muy kooku ñu wax noonu Mendes ak Achraf Hakimi axe bi nag Van Dijk la ñu fa am fa ki nga xam ne moom la ñuy wax Kylian Pacho voilà am nañu tam benn axe Paris Saint-Germain am nañu fa Pacho mu ànd ci ak Van Dijk ci axe bi kon moo ngi noonu Liverpool bi nga xam ne daaw mooy champion d'Angleterre am nañ fi benn joueur muy Van Dijk ci axe bi ànd ci ak ñetti joueurs Paris Saint-Germain voilà kon foofu leer léegi ñu ñëw ci digg ba comme 4-4-2 la ñu tegal amaat nañu yeneen 4 milieux de terrain Cole Palmer côté droite Pedri côté gauche digg bi ñu am fa Vitinha ak Bellingham kon mu ngi noonu loolu mooy 4 milieux de terrain yi attaque bi ñu am fa Ousmane Dembélé ak Lamine Yamal lii mooy li nga xam ne mooy 11 bi nga xam ne FIFA kon dal nañ koy génne koy tuddee 11 de l'année wala best 11 lii yëpp mu ngi aju ci bi ñuy joxe li nga xam ne mooy raaya yooyu nga xam ne ñu ngi koy tuddee FIFA the best léegi yëf yi nag boo ko jàngatee da ngay gis ne Paris Saint-Germain kon fii am nañ fi juróom-benni joueur voilà noonu la demee juróom-benni joueur lañ fi am nañ fi Donnarumma Nuno Mendes Willian Pacho Achraf Hakimi 4 nga ñëw ci digg ba am fa Vitinha dem ci attaque ba am fa Ousmane Dembélé lii la Paris am li ëpp kon ci 11 bi ñoom ñoo ko moom léegi nag ñu gis ne ki nga xam ne mooy Barcelone am na fi ñaari joueur Lamine Yamal ak Pedri ñu gis ne Real Madrid am na fi benn joueur muy kan Bellingham moo leen fi représenté Chelsea Football Club am na fi benn joueur muy kan Cole Palmer Liverpool am na fi benn joueur muy kan Van Dijk kon moo ngi noonu loolu mooy FIFA best 11 bi bu ñu jógee ci loolu nag ki nga xam ne mooy Edouard Mendy prolongé na contrat am ak équipe bii di Al Ahli ba 2028 voilà Edouard Mendy bu leen fàtte moo nekk seen capitaine pareegul nag pour dem fa xam nga boo fa demee léegi def na ay at Arabie Saoudite joueurs yu bëri bu ñu fa duggee bu ñu dóoree seen contrat bi rek dañuy daw maanaam bu ñu dóoree seen ñaari ñetti dajale xaalis bu takku ñu daw duggaat Europe wala ñu seet nañu def ki nga xam ne nag mooy Edouard Mendy mel ne la mu dajale wala bëgg na caa yokkaat leneen ndax 2028 nag ñëwagul yokku na contrat bi ba boobale moom kooku di Edouard Mendy lu am solo la wala lu am solo la moom nag jamono bi ak Al Ahli gis nañuy def liggéey bu ama am solo jamono bii ñuy waxee kenn boo gisee Edouard Mendy nekkaat ci li nga xam ne mooy meilleur niveau voilà parce que nekk di def ay match yu baax ak ñooñu di waa Al Ahli ñun moom amuñu problème man bokk awma problème Edouard Mendy demaat Europe yaakaar naa ne Europe lépp lu mu fi doon gàññe na ko fi ba noppi li des mooy dajale xaalis waaye tam nekk ci meilleur niveau te nag bëgguñu muy dem Europe di def ay contre performance di ko indil ay pression ba muy nekk ci jafe-jafe ñuy dem mondial di fa am problème ñun soxla wuñu loolu niveau bi mu nekk daal baax na wala mu gën a kawe foofu nag di Al Ahli jàpp naa ne muy bërëb bu baax bi Paris Saint-Germain dinañ fay delluwaat ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax Mbappé fa dal di yóbbu ki nga xam ne mooy Paris ci yoon wala Paris yóbbu ko ci yoon xaw ma ko ci yóbbu sa morom ci yoon waaye Paris la ñu daan ndax kat li nga xam ne mooy juróom-benn fukki million ak benn la ñuy sàkku ci Paris ñu fay ko kii di Mbappé xam nga lii yëpp mu ngi xewoon depuis transfert Mbappé Paris dañoo bañoon ne duñu ko fay xaalisam defoon na fa ay weer yoo xam ne fayeeku wut salaire parce que Mbappé dafa waroon dem Real Madrid Paris mere ko ci loolale fayetuñ ko xaalisam ak ay bonus yoo xam ne dañ ko koo ameloon léegi nag booba léegi ñu ngi dem ci yoon ak dik dem nañ ci yoon ñaari yoon ñu leen di daan yaakaar naa ne bii nag xanaa mooy bu mujj bi bokk nag dañoo defoon appel bu mu ngi nii daanaat nañ leen waa Paris ne nañu leen fay leen Mbappé 61 millions d'euros immédiatement nag nu mu gën a gaawee rek gën a baax jox leen ko xaalisam loolu mu ngi nekk salaire yoo leen ko ameel ak ay bonus yoo xam ne waroon ngeen ko jox RMC moo joxe xibaar bi Fabrizio Romano dal di ciy jàll kon moo ngi noonu mbir mi leer na Mbappé moo gagné ci li nga xam ne mooy projet boobu doxoon digganteem ak ñii di waa PSG waaw Mbappé moomu nag moom tey ji entraîné wul de ak équipe bi de Real Madrid lan moo xew Mbappé mi daa mel ni wérul de ndax gis nañu keroog bi muy joué match bi Real Madrid mujjee football nii dool na waaye keroog dafa négocier match bi de tey nag moom daa entraîné wul sax foofu njorto wuñu mu joué ci match bi Real war a am te du moom kenn Real am nañu ñeenti joueurs xam nga keroog doon nañ leen limal seen joueurs yu blessé yi mais fi mu ne nii yëf yi dafa yokkaat ndax ki nga xam ne moom la ñu wax Denis Ceballos entraîné wul tey Valverde entraîné wul tey Rudiger entraîné wul tey Mbappé entraîné wul muy ñeenti joueurs ñaar ñi nag moom bettuñu kenn ndax ki nga xam ne mooy Valverde ak Rudiger temps yëpp depuis contre Man City wala avant Man City lañ doon wax ne ñoom ñaar ñëpp gaañu de ne dañuy sooxaale métti li ko waral mooy Real dañoo am jafe-jafe seen équipe matul te ñoom nag bëgguñu bàyyi joueurs yi noonu lay dañ ciy jàpp ba yëf yi dëgër ñu soog a dem faju ji mais ñoom ñaar ñëpp dañ doon sooxaale ci métti Rudiger ak Valverde dañu profité ci semaine bi faju ji ndax tey ji entraîné wuñu waaye Ceballos nag moom la ñu xamul lan moo ko dal moom ndax moom it tàggatuwul bu dee Mbappé moom temps yëpp gis ngeen ko daanaka li mu joué
bariwul contre Man City footballul match bi weesu négocier na ko wala na fa ab bit tey entraîné wul encore li ñu jot ne xëy na moom itam dina wuute match yi di ñëw mu mel ni Alonso ay jafe-jafeem jeexagul de yàlla war na football coupe du roi tey jii nag nañu Alonso la ko toppoon bàyyiwu ko ñàkkee match bii di ñëw dañ koy dàq bu ñàkkee ba ca topp mi contre Séville dañ koy dàq loolu kay di xibaar yi ñoo ko xam li samay wax. ok léegi ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Jamal Musiala moom dafa def retour bi xibaar bu neex la di Bayern Munich ñoom xam ngeen ne temps yëpp dañoo amoon jafe Bayern baax sax bu baax amuñ mën naa jàpp ne daal benn 11 la ñu yoroon ak yi quelques joueurs yoo xamante ni ngi jógee xëy na seen di jàpp nga kenn gi sax léegi moom forcé na ba dal di en place kooku ñuy wax Léonard Tard la dugal ay bi def ngan di match boobu xam naa ne même bu gars yi ñëwee jàpp naa dana wéy di fu Bayern li leen yóbbee loolu yëpp mooy dañoo manqué daanaka loolu booy la woon nañ ci jom di gagné seen i match boo demee Ligue des Champions kanam bokk nañ ci yee jiitu boo demee ca Bundesliga ba ñoo ko jiite maanaam daal tey jii ñu gis ne dañoo amal li nga xam ne mooy ay joueurs yu bees yu dellu si yi weesu gis nañu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Alphonso Davies dellu si ba commencé na football waaye Jamal Musiala entraînement collectif kon footballagul mais dafa ñëw ci entraînement collectif maanaam mu ngi entraîné ak groupe bi loolu boo ko déggee mooy fi mu ne nii moom fitness rek lay wut ngir duggaat ci terrain bi mais yaram boobu moom wér na mën na football loolu xibaar bu neex la pour ñi di waa Bayern Munich